أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci biir réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy la Grand Secret à Wolof ñoo ngi leen di wax di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di ndokkal ak di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi di leen xamal ne tey jii dañ leen a fas yéene indil benn secret boo xam ne secret bu am solo la ci wàllu kaaraange benn nga nekk nit koo xam ne gàllankoor yi dafa bari ci sa yaram nga bëgg mu deñ wala benn nga nekk nit koo xam ne da nga jàpp ne liggéey dañoo bari sa yaram nga bëgg mu deñ wala benn mu nekk nit koo xam ne dafa bëgg jëmmi kaaraange ci boppam bu mu ci man di doon rek boo jëfandikoo secret bi nii ñu koy waxee rek incha allahu rabbi suñ borom dina la ci defal ndimbal bu baax a baax xanaa bala ñuy gën a soreeti ci loolu rek ñu lay fàttali yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi bu fekkee ne abonné goo ci seen bi nga abonné vidéo bi bu dee am na solo ci yow nga sem ko te partage ko say xarit mu gën a yaatu ndax vidéo yi nii dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gënee di wax mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew wala nga nekk bitim réew foo man di nekk ci àdduna bi boo jokkoo nga ñoon ci numéro bi incha allah rabbi dees na la defal listixaar bu leer numéro bi nag am na whatsapp mooy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 bu mu ci doon rek am na whatsapp wasi jokkoog ñun rek incha allah rabbi des na la defal listixaar gu leer naññi mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi mën nañu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi dinañ leen wax sart yi ni bokk ci groupe bi ndax groupe whatsapp bi am na ay sart yu ñu ciy bokkee garab yi ñuy wax garab yi kàttan muy garab yi mus xam yi disponible na jamono bii ñuy wax ak yéen képp koo xam ne yittewoo nga ci rek boo ñu contacter incha allah rabbi foo man di nekk di nga ci jot incha allah kon ñu dikk ak yéen ci secret bu am solo bi waa secret bi boo ko gisee ayatu kursi yu lañ bind mu féete kaw ñu bind laqad jaakum mu féete suuf comme boo ko bindee nii nga ko gisee allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum laa taaqusuhu sinnatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi l ard man sallasi yasfahu indahu ila bi isnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa aliyyul azim mu bokk ci azim gi miim gi moom nga yaatal doo ko wàcc nag da nga koy ubbi comme nii rek boo noppee nga ñëw ci laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim fa in tawwalaw faqul hasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim moom it azim ki ngay yaatal bu fekkee ne da nga nekk nit koo xam ne gàllankoor dafa bari ci yow na nga jéem a fexe ba bind lii juróom-ñaari yoon ci biir miim gi da nga ciy dugal wallahu yaxsimuka minan naasi boo noppee nga wut juróom-ñaari puso juróom-ñaari doomi guro nga fexe ba wutaale juróom-ñaari reeni ngeer nga dem ci béréb boo xam ne béréb bu xaw a kawe la ci guddi gi nga fexe ba naan ci sangu ci juróom-ñaari fan yu tegaloo boo noppee bu sooy nga suul ko boo koy suul da nga koy juutal incha allah mbooleem gàllankoor yu nekkoon ci yow rek incha allahu rabbi dina deñ xëy na dinañ dikkaat ak yéen naka lañ koy
defee ci ku bari ku xam ne liggéey dafa nekk ci yow wala koo xam ne da nga bëgg am kaaraange wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu